bismillah. ni bayt yi muy laaj ñaari bayt yi sëñ bi bind la tàllal boroomam ay loxoom di ko ñaan li mu bëgg. xam nga ne liggéeyam bi yi ci daje gannaaw sant yàlla ak màggal ko ak yëkkati ko suñu borom sax moom benn jaam mënu koo yëkkati ba àgg fa mu toll waaye jaam bi kem kàttanam la ciy def wàcc di tagg yonent bi sallallahu taala wa sallam di feeñal ay ngëneelam ak jalooreem di sant itam yàlla ak yonent bi liñ ko defal te xamuñu ñu ko defal ñeneen. gannaaw loolu teg ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di ba tey forme jaamu yàlla bu kawe ndax ni suñu borom fonke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it ak jagle gi mu ci am ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax biñ ne ci jamonoom dañooy suñu borom dafa yër xol yépp mu gën cee sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jagleel ko xaadimu rasul. xaadimu rasul bu ñu ko seetee martaba yu bari am na xutbul xaws dana am ci jamono bu nekk ahlu tasawuf xam nañ na muy demee ak ay chartam ak kàttanam ak sañ-sañam ak mën-mënam ak li ko suñu borom defal ci ay jagleel nga xam ne mu ngi aju ci jëmm ju nekk ak na la ko suñu borom defal. ñu bari ñu fi jaar doonoon nañ ko ci seen jamono ñii doon ko at yu bari ñii doon ko at yu néew ba ci ñi ko doon ñetti fan jóge fi. muy xatmul wilaayati am na ñaar ñu ko woote mu di bokk ci afraadul aalami maanaam nit ñu wéet ay benn benn yu ñu tànn ci àdduna ci jamono ji ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fi ñëwee ba bi àddunay tukki loolu ñu tuddee afraadul aalami ñu am ci ay melo ak i xeeti xam-xam ak i jagle yoo xam ne du xutbul xaw si yépp a ko am waaye lu mu ci mën a doon yooyu yépp bu ci nekk ku ko doon am na ñoo ko bokkal doon ko benn ñu ëppale la wala nga ëppale leen ñu raw la wala nga raw leen ñu mën la wala nga mën leen. mu des benn maqaama ñaar yoo xam ne moom la sëñ bi gën a tànnal boppam bi jëkk bi moo di abdullahi jaamu suñu borom ndax looloo dajale lépp tax suñu borom ñi mu tagg ñëpp ci ay yonent li mu leen taggee ci wetu jikko inna wajadnaahu saabiran ni'mal abdu innahu kaana saadiqal waadi innahu kaana siddiqan nabiyan yépp ay maqaama la ay garaat yi mu takkal ay soppeem di leen tudd yàlla du fàtte waaye fàttaliku mooy tudd maanaam nit am wàccuwaay ci yow ngay xamle wàccuwaay bi ngir bég ci moom waaye nag Sëñ Tuubaa xutbul xaws la martaba yooyu ñu wax yépp am na ko waaye am na benn boo xam ne xamuñu nun ku ko ca fekk moo di xaadimu rasul li ma waxee ne bi ñu yëree xol yépp mu gën cee sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu jagleel ko li mu wax ci lu ko suñu borom defal ci daraje yonent bi ak lu mu wax ne suñu borom moo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko sàkkul ci suñu borom mu di yu yéeme yoo xam ne daawuñ ko dégg xaaj yooyu ma wax nag ne liggéeyam bépp loolu la waaye li ci jiitu jàngale lislaam Sëñ Tuubaa yemul ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek dafa jàngale lislaam bind na ci tawxiid bi ñuy wax théologie ay téere taqribul aqsa boobu may wax léegi traduire naa ko muwaahibul quddus traduire naa ko commenté naa ko ak yeneen yoo xam ne ci théologie la ko bind islamique bind ci fiqh jurisprudence bi nga xam ne dafa boole àtte ak xamle nañuy jaamoo yàlla xamle yi dagan ak yi araam yim ci bind dafa bari bindal na loo xam ne xale yi rek la ko bindal ngir di leen yee di leen teg ci yoonu jub bind loo xam ne ñu ngi leen xaw a gën a mag adolescents yi jëm ci ay 25 ans yooyu la ko ñooñu rek la ko bindal ngir di leen teg ci yoon wi nga xam ne ku toll ci foofu ñu toll ci âge loola nga war a xam gànnaayoo ko bind nag loo xam ne mag ñi nga xam ne li ñu responsable de ces actes ñi nga xam ne mukallaf mooy teg mukallaf yépp la ko bindal muy fiqh jurisprudence dikk ci tasawuf muy ñetteelu fànnu shariatul islam tasawuf muy loo xam ne diggante jaam bi rek ak boroomam la jàngale diggante jaam bi ak boroomam nga xam ne kon jaam bu nekk ak sa expérience bopp
yoon wi wenn la nañ cay jaare mën na nekk benn mën na wuute waaye kenn ku nekk li ñu ne lawnul maa i lawnu inaa'ihi tempérament yi wuute na expérience yi wuute kenn ku nekk ak la nga xam ak na nga jaare ak fa nga toll ak fa nga àgg loolu mooy tasawuf bind na ci Masaalikul Jinaan moom la njëkk a bind xoqal bukaaw résumé ko yoon wi nit ki soog a sóobu engagé ci yoonu tasawuf ba muy àgg ci boromam yi muy aajowoo yépp ak yi nga xam ne moom la war a xam ak na muy war a jëfe ak ndog yi ak la koy fekk ak lépp mu àgg loolu mooy li mu bind ci jàngale lislaam xam ne nit ñi dañ ko war a jàng xam ko jëfe ko bokk la li mu tagg yonent bi li mu ko sant li mu julli ci moom li mu tagg suñu borom li mu ko sant ba fànn yooyu yëpp jeex léegi ñaari bayt yi mi ngi bokk ci yi nga xam ne ñaan la ci jubloo borom xam ngeen ne ñaan ñaañu muxul ibadati mooy yuqu jaamu yàlla mooy mool bi loolu kon mooy li gën a sell ci jaamu yàlla ndax jaam bi bu waccee ay pexeem wacc ay ndimbali doomu aadama yi wacc ndimbali malaayka wacc lépp jublu ci borom di ko ñaan wan ko ne yow rek am yow rek man ci yow laa jublu seetuma keneen ci yow laa yaakaar maa ngi lay ñaan lii loolu mooy sellal dëgg ñaan tawxiid dafa nekk ci biir tasawuf nekk ci biir jaamu yàlla ibaada nekk ci biir mu ne waj al tawaalifiya bil muxtaari junnata kulli qaari'in an naari waj al yàlla na nga def yow suñu borom tawaalif yi sama taalif yi ma bind taalif yépp mu àllafaatam rek ràññet liwul lim bind ngir jàngale ràññet liwul lim bind ngir tagg yonent wala lépp la wax bil muxtaar yi ci daraje yonent bu ñu tànn bi sallallahu alayhi wasallam na nga ko def junnata kulli qaari'in muy buukalier maanaam pakku képp ku koy jàng an naari wala ci safara maanaam taalif yi may taalif képp ku koy jàng yow suñu borom na nga ko def muy buukalier ba nga xam ne safara du ko laal fenn du ko jege ndax taalif yooyu nekk digganteem ak safara di ko fegal ba safara du ko lakk du ko laal loolu ñaan na ko boromam am nañu yaakaar ci na nangu noonu incha allah kon de ma gàttal boobu wa al bihi daari kal madina barakatan wal kaabatal masuna mu ne suñu borom na nga def ci daraja yonent bi sax bii ngi doon si bul muxtaar yi comme kañ waxoon sama kër gi mu mel ni madinatul munawwara ñu niroo lan ak lan lay niroo moom barakatan ci barke sama kër mu am barke ak fegu ak wegu ak respect ba niroog madinatul munawwara waxuma sax mu mel ne moom waaye mu niroog moom lu rëyul ba tey wal kaabata ak mu mel ne kaaba gi nga xam ne ku fi dugg ni nga xamee ne boo jubee kaaba gi ah ne question yi bari na ma gàttal mu mel ne kaaba ga rek gi nga xam ne dañ ko yàlla sellal na ko